am njaay parce que am njaay savon di daw bul di peloton déglu yooyu. ma ne ko yow man ba ma toogee da ngaa jox ko dama am liggéeya. ñii dañoo bon nag. bul di déglu sénégalais yi bul di déglu. da ngay daw yow nit ko ñoom Paasis mi ku ci banque da ngay ñëw sama kii ambiance ñu may la xaalis. wallaay dëgg la tey rek bi nekk sama place samay employé damay toog ba si yàgg naa taw koori teg rek a ci mujj ji dox leen ñu jënd soble. ñu may Maam Ndiaye dañuy di may ay 100000. Maam Ndiaye bu leen faale. Maam Ndiaye bu leen faale bu leen déglu. xiifoo maroo ndaxte xamal tax xiifoo maroo ba nga bëggee bàyyi sa néeg dem seen kër ba nga demee dañ laa jox néeg yaa ngi ni toog si est-ce que kenn déranger nañ la sénégalais bu leen kenn faa man mii sax man mii Mame Ndiaye Savon damay toog ba ci yàgg ma toog de taxaw ne sénégalais damaa bëgg ngeen jàppalee ma lii ñu jox ma ko ma jox ko samay employé parce que dama am ay nit ñu baax bu leen faale Sénégal kenn mënu fi nekk dañu soxor bëgg ay wax ay nga dem ñu lay sabili laawal dama waaru Maam Ndiaye ndiku loolu nga wax lu am solo la xaw ama dugg si la sama jigéen mais ndiku fi nga ko téye nii bu la dara jaral fi nga ko téye nii wallahi yaa ngi fa de awa mu sëñ Babacar Si awa tey banque naa de awa banque naa ama maa ngi lay dégg sa xarit baa ngi nii fu Papa Aziz da waroo banque awa banque naa tey waroo banque kan ci ma ne sa xarit baa ngi nii waroo banque kan la ci sëñ Alpha dama wala ndiku ki awa ama toogal ko mooy sëñ Alpha ki awa ama toogal nekk kilifa sëñ Alpha xaal ma présenté la 4300 personnes ndax sëñ Alpha ndiku mi waaw dama bëgg a wax tuuti ci ndiku xam nga bu ma dugalee su ma dugalee il faut ma wax waaw bëri wax taxumaa dugg bëgg laay taxumaa dugg dëgg la waaye gis nga Sénégal yi buñ la fekkee ci biir juma ngay julli sax boo génnee dinañ la waxal dëgg la waaye da ngay sant yàlla suñu borom ngay ñaan chaque jour rek liñ lay waxal buñ la ci gis yow ndi ko man mi la xam démb xam naa ne yow 300000 yaa ngi lekk lu ëpp 300000 yaa ngi may lu ëpp 300000. daa baax yaa ngi dégg maam nag yaakaar naa ba mu koy def xëy na lu baax moo taxoon mu def ko mais retour yi ci am yëpp moom mën na ñàkk ndax nit bu defee benn geste def ci lu baax am na wax yoo xam ne sax dafa ñaaw mais nag mënul ñàkk Sénégal lañ nekk waaye lii mën naa wax ni lii mooy tax nit soxor lii moo tax nit bon nit ñi boo leen toppee da ngay bon nit ñi boo leen toppee da ngay siisu man tey xëy naa dem def loo xam ne sax ci doomu aadama sax wóoruma ko def mais dañ lay topp ba nga sës mais rek yow dama lay conseillé ndiku si sama nit nga ñu yàgg trop maa ngi yow Fatou Kara mama Kara waaw bul déglu kenn fu sa xol rafetee nga am sa ñaan waajo xoolal bul ñee kenn bul faale kenn nit ñi baaxuñu ñëpp ñooy ay dëmm lañ bëgguñu kenn léegi waaw awa naam aji sëñ Alpha moomu toog sa wet laa bëgg présenté ndiku mi tey waaw ndax yow awa yow xam nga man xam naa dëgg la sëñ Alpha nekk koo xamante ni kilifa la ci réew mi waaw mais léegi Papa Aziz xam yow xam nga ne moom kilifa la léegi bàyyi bu ndiku laay fee pare nga woo ma WhatsApp ñu dugal ci ndiku ma jox la ko ngeen wax du noonu ndiku xamal ni am na jàppale bu bees tàq sëñ Alpha dina la jàppale ba nga xam ne jàppale na la du gunay kenn kilifa la nekk ci réew mi di def lu baax ak wax lu baax te bëggul fës ni nga aw waxee ni noonu la mel bëggul fës waaw fu mu toll dañ ciy jàpp ba mu neex waaw waa ndik waaw maa ngi nii ñu ngi nii sant yàlla rek di préparer combat yi léegi quoi waaw gis nga yaa ma gën a xam mais yaa ngi si jàmm rek yow amal tawfeex waaw yow amal tawfeex yow yaru nga baax nga am nga lépp waaw mais njool bi lan lay xaar pour ñu takk deuxième femme nag deuxième femme kay dama koy woo téléphone naa ne ko lan la ñuy xaar pour takk deuxième femme ah non instant yi moom daa war a gaaw sinon
sinon man moom damay ñëw roppi ko léegi-léegi du ma ko sax xaar. dama koy ñëw romb de. ñëw rek xëy rek takk 3e femme. ñëw roppi ko. tapote leen live bi. Allô? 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 du diocèse de Cé en Orne, et donc curé de Saint-Christophe les Appelés et Allô? Allô? Allô?